yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyuwaat fu ñu leen daan nuyoo mu di Akasa TV BM ànd ak ki nga xam ne moo di biir TV incha allahu taala ñu fas yéene ànd ak ci waxtaan rek comme na ngeen ko baaxoo di ko amee ci diiru màggal gi incha allah lépp loo xam ne rusee na fi rek ñu ànd ko ak yéen en direct ci Akasa TV ñu ngi fii ba tey ci kër sëñ Abdoulaye Niokhote Seck macha allah su ko defee rek ñu daal di nuyu sang bi sëñ Abdou Salim daal di ko bàyyi mu nuyuwante ak mbokk internet bi incha allah sang bi ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Akasa TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel ci màggal ak Cheikh Al Khadim gi di leen sant it di leen ñaanal yàlla seen coono yi it yàlla fay leen ci te tiyaaboo leen ci xam naa da ngeen di seet lu ngeen laaj rek ñi tënk ko tëj ndax boole woon nañ leen ak sunu njaboot di Serigne Massamba moom Cheikh Mahamadoul Bachir ak Serigne Omar moom Cheikh Moussa ak Serigne Younus moom Cheikh Mahamadou Lamine boole woon nañ leen ak ñoom xam naa ne lañ war a wax nañ ko te lañ wax yëpp it jub na booba it xataay la moo taxoon mën a dem leen ci ñoom lañ war a wax yëpp danañ ko xam kon gannaaw bu nu waxee ba pare ñun ñu tënk ci dañuy nuyoo rek di siyaare ngeen laaj ay laaj yu ngeen soxla ñu tënk ko ndax fu ne tàkkusaan gi jot na te yéen tamit xam naa ne am ngeen yeneen programme yu ngeen bëgg a doxali ñu ngi leen di nuyu nag di leen siyaare ay ndaw ngeen yoo xam ne da ngeen a jóg ngir di gëstu ci lu xaaju ci kër Cheikh Seydina Aliou ak waa kër Serigne Touba ak lépp lu baax yàlla na yàlla def leen ni mag te may leen ci ndam te musal leen ci mboolem gàllankoor yoo xam ne day dal kuy tasaare ay xibaar te lépp lu ngeen di tasaare it yàlla na yàlla dimbale leen mu doon dëgg doon loo xam ne lu nit ñi soxla la yàlla taxawu leen barkeel leen ba fu ngeen bëgg seen bi di Akasa TV àgg fa yàlla defal leen ci lu koy seen jot ci barkeeb borom bis bi di Cheikh Ahmed Bamba barkeeb Seydina Aliou Seck barkeeb Cheikh Abdoulaye Seck ci kër Cheikh Alhaji Abdoulaye Seck gi nga xam ne moo nekk Daaru Minam ci Touba bismillah. macha allah jërëjëf kàddu yi am na solo defe naa ñoo ko bokk déggandoo mu di nuyoo bu am solo su ko defee dañ koy tënk rek sang bi ñu ànd ak yow ci li nga xam ne moo di ab taalibe bi ñëw di si taxawaay ci bis bi ban taxawaay la ci war a am ak taalibe nan la war a taxawoo incha allah ak naka la war a mel ci bis bi ñu fasken ci ànd ak yow nga def ci ay leeral. jërëjëf bis bi nu ci taalibe war a mel rek mooy seet ni ko sëriñ bi bëggee ndax taalibe day déglu ndigal tey topp ndigal mooy tax mu jëriñu tey ak ëllëg waaye bu fekkee daf ko déglu ba pare te jëfeeku ko du ko jëriñ tey du ko jëriñ ëllëg kon màggal gi suñ ciy ñëw dañ ci war a ñëwee akuk taalibe nag mooy ñu jéem a tàndale ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon diglee woon ko mooy bu bis bi jotee ñu santale ko ci yàlla waxoon na ko li tàmbalee ganaar ba ci gëléem kon loolu mooy ay bernde ànd ak itam sëriñ bi dafa bëgg ab yar akub teggiin ak nangoo toppante kon ab taalibe dafay déglu ndigal fi ko sëriñ bi jaarloo mu jaar fa xëy na muy gisee ak na sëriñ bay gisee bu fekkee sëriñ bu mat sëriñ la duñ bokk sëriñ bi su matee sëriñ du ñemee digle lu yàlla diglewut du ñemee tere lu yàlla terewut yow nag amaana moom mu digal la nga yaakaar ne lim la digal du noona nga xam beneen xelaat fekk xelaat ba sëriñ ba xelaat mooy noona su ko defee kon di ci déglu ndigal ba pare buñ la digalee nga def mooy tax a jëriñu tey mooy tax a jëriñu ëllëg mag ñi àndoon ak sëriñ Touba li leen taxoon a raw yëpp mooy loolu dañoo jëloon seen lépp jébbal ko sëriñ bi duñ ko diingat ci dara ndax xam nañ ne sëriñ bi du leen teg ci lu dul li yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg kon sëriñ bu mat bu fekkee noonu la sëriñ bi matee sëriñ nga xam ne sëriñ bi ñemewut a joxoñ kenn lu dul li yàlla bëgg ku muy tere it li yàlla tere la lay tere taalibe bu am sëriñ boobu lépp lum la digal danga ko war a def lépp lum la tere danga ko war a baax ànd ceeg yar nag ak teggiin
fi mu nekk nii nag jamono juñ toll loolu moo manqué lool mooy yar akub teggiin rawatina ci yoonu murit de lañ ci daan xam mooy bu kilifa gi xasee wax kum neex ak kum naqari ku bëgg ak ku bëggut say bëgg-bëgg yëpp da nga koy sànni fële la sëriñ bi bëgg dong léegi mooy doonati sa bëgg-bëgg yow dootoo xamati loo bëgg ak loo bañ te mbooleem ñi nawoon yoonu murit ak ñi naw yoonu murit ba di ko jéem a xeñtu ba luñ def ñu bëgg koy def ci loolu lañ leen naweexoon bu fekkee nag dañoo dem ba àgg ci jamono joo xam ne dañuy bëgg bu sëriñ bi waxee digle ñu bëgg a seet sëriñ bi lu tax muy digle lii lu tax muy def nangam rek yàqute ak ñoom suba dootuñ mën a jëriñ xam naa li may wax ko nii du xaay ndax comme ka ko waxoon ci tere la ko waxee woon mooy sëriñ Abdul Aziz Al Ibnu ñu ko daan wax mooy moom sëriñ Babacar Si dafa noon taalibe murid yi de li ñu manee mooy ñoom bu sëriñ bi di laajte dañuy joxe bam dajale ñu ne lan moo xew maanaam bu sëriñ bi laajte kenn du laaj lu xew ak fuñ koy dugal dañuy dajale rek ba mat ñu joxe door nag lijjanti lan moo xew bu sëriñ bi santaane liggéey dañuy dem wuyu ji liggéey ba pare door a laaj lu xew mu ne ñun tijaan yi nag bu sëriñ bi laajte ñu ne waaw sëñ bi li muy laajte fu mu koy dugal ak lu xew ak nangam mu ne su boobaa duñ joxe bu sëñ bi wootee liggéey it nga dégg ñu ne waaye sëñ bi moom daa bëgg noflaay lool bëgg ñu liggéeyal ko toolam yi moom mu tëdd di nelaw kon la mu wax noonu dañ koo nawee woon murid yi kon suñ demee ba bu sëñ bi di santaane wala muy digle wala muy laajte ñuy jéem a laaj lu xew wala ñuy jéem a kontoor sëriñ bi wala ñuy kàddug sëñ bi ñu ciy jéem a teg leneen di ca am sunu bëgg-bëgg a bopp kon nañ jàpp ne lañ bëgg a jëriñu ci sëriñ bi duñ ko jëriñu ci sëriñ bi kon yoonu murit yoonu déglu ndigal la ak topp ndigal sëriñ Tuubaa dafa waxoon te loolu mbooleem ahlu tasawuf loolu lañ wax boo demee ci Cheikh Ahmed Tidiane yi ci téeréem yi ñoom ñëpp loolu lañ wax boo demee ci Cheikh Abdul Qadir Jilaan ñoom ñëpp loolu lañ wax dañoo wax ne taalibe bu demee ci sëriñ te bëgg a deferu ci sëriñ bi dafa mel ni néew buñ tëral ci kanam ña koy sang néew bu ñuy sang nag du wax ña leen di sang fii ngeen raxas ak bu leen raxas fii wala laal leen fii bu leen laal fii néew ba ña koy sang ñoo xam nam leen neexee ak nañ ko bëggee lañ koy wëlbatee ñu ne taalibe bu bëgg a jëriñu nag noonu lay mel ci sëriñam dootut am ak ixtiyaar ci digganteem ak sëriñ bi mooy du am coobaree boppam ak bëgg-bëgg boppam loolu nag la koy waral mooy liñ la wax mooy sëriñ bi nga xam ne yàlla rek la bëgg ak yonent bi rek la bëgg ñun nag fu ne dañoo wëlbati mbir yi ab sëriñ ab taalibe bu ñëwaan ci sëriñ daf koy laaj digganteem ak boroomam nu muy yokkoo ci digganteem ak boroomam nu muy yokkoo ci diineem lu ko jaaxal ci diineem mu laaj ko sëriñ bi fi mu nekk nii nag taalibe bi bu sukkee ci ron sëriñ bi du ko laaj nu muy yokkoo ci boroomam du ko laaj nu muy yokkoo ci diineem du ko laaj lu ko lënt ci diineem waaye ëddina la koy laaj alal la koy laaj te buñ seetee diggante sëriñ ak taalibe ca dëgg-dëgg xalal lalut ko li ko lal mooy diggante nit ki ak yàlla kon taalibe bi li mu war a xëntee ci digganteem ak sëriñ bi mooy digganteem ak yàlla gindindi ko kon bu ñëwee na ko laaj digganteem ak yàlla na ko laaj it li nga xam ne moo ko lënt ci diine moo ko lënt ci sharia mu leeral beneen bi itam sëriñ si it foofu it am na ci wàllu goog ñoo ko def taalibe bi nga xam ne dafa dawal ab kat-katam xamee ay miliyaaram ñëw bu agsee du taxaw ci buntu kër gi du rang bu agsee rek ñu ubbil ko buntu bi mu ñëw gis sëñ bi joxe taalibe bi nga xam ne nag dafa amee woon ñaar dërëm yoo xam ne leew na ko mu xam yéene xolam boo xam ne dafay fas yéene ñëw jox ko sëriñ bi te soxlawut ci sëriñ bi dara lu daf koy jox rek tàllal ko loxo naka ñaanal ma dem pour soxlaam faju taalibe boobu ñëw rang ci kër gi jant xëy fi suba ba jant bi so duñ ko won sëriñ bi du mën a gis sëriñ bi kee agsi léegi rek ñëw gis sëñ bi la muy gis mooy ma itam naa dem rayante ji naa liggéeyi naa wax sëñ bi da ko xaalis laa bëgg ndax boo liggéey ma def ni kii te loolu taxutoon diggante sëriñ ak taalibe xew kon foofu it sëriñ si la leen war ci diggante seen taalibe yee defuñ ko taalibe bi xamee ñaari dërëm ak bi xamee wu dara danga ko yaatal danga ko yëg
wante maal asafu ne jamono ji dafa soppeeku kon sëriñ si fa mel ni ñu ngi bëgg a wàcc seen wu yoon waaye taalibe yi itam ñu ngi wàcc seen wu yoon ndax li lonkale diggante sëriñ ak taalibe fu ne dañ ko bëgg a wëlbati bëgg koy soppi ba sëriñ Abdul Xudoos moom maam Cerno ci ay waxtaan da nga daan dégg mu ne bu ñu amu saas bu ñu demee ba yowmal xiyaam da nga gis sëriñ ak taalibe bu jàppante téere baat loolu mooy poñewante ndax mooy sëriñ bi dafa waxutoon taalibe bi li koy jëriñ ci yàlla taalibe bi it laajutoon sëriñ bi lu koy jëriñ ci digganteem ak yàlla ñu dem ba yowmal xiyaam nag taalibe bi ne ko sëriñ bi waxoo ma woon lii ñoom ñaar dañuy poñaante ca kanam yàlla kon sëriñ bi naw wax taalibe yi lam leen war a wax ci digganteem ak seen borom te buum ci seet dara lu dul seen diggante yàlla ndax seen diggante ak yàlla moo fasante seen diggante bi waaye alal fasut diggante sëriñ ak taalibe bi pour alal ju la taalibe bi jox loolu du ne moo fas diggante sëriñ ak taalibe waaye li ko fas mooy sa diggante ak sa borom nga gindele ko digganteem ak boromam soññu ko ci digganteem ak boromam sëriñ bi fu ni nii bu ko taalibe bi nuyoo du ko laaj wàllu jaamu yàllaam du ko laaj wàllu njubam du ko laaj ndax mu ngi toppatoo ay way juróom du ko laaj ndax mu ngi toppatoo ay bokkam poosab taalibe bi lay seet ndax su boobaa loola moo façon diggante sëriñ ak taalibe bi déet taalibe bi it bu ñëwee ci sëriñ bi du ko laaj digganteem ak yàlla du ko laaj dara ëddina la koy laaj benn dama am ndomb ak tànk gu may xëcc sëñ bi de moom laa bëgg a jot wala dama am problème dama këpp kees ak sàngam moom laa bëgg nga ñaanal ma ci xanaa ba mu këppee kees ga def la caa sédd yow sëñ bi sàcc kees ak mbooloo ñëw andi la ci hadiya faw boo ko lekkee bu ëllëgee boo amee problème dana la ñëw wax la ko te doo mën a bañ ndax lekk nga ca sax na ci sa xol bi foo nga ànd ca ak moom da nga ko ca jéem a ñaanal da nga ko ca jéem a lijjanti te nag ay tappale waruñ cee jàppale ab taalibe ak njubadi waruñ cee jàppale ab taalibe dañ ko war a jàppale ci njub kon nañ seetaat yëf yi suñ diggante ak suñ borom ak suñ diggante ak taalibe yi ak diggante ak sëriñ si ku ci nekk am na foo war a ne am na loo buy bëgg am rek daay mel ni buur ak dak mooy dañuy ànd rek ku ci nekk di seet sa intérêt bopp buur bi day fexe ak nguuram dëgër dak bi it day fexe li muy jëriñu ci buur bi mu di ko jëriñu ci buur bi rek ndax palaasam dëgër kon diggante taalibe ak sëriñ daal ci gàttal yàlla la waaye du ëddina borom barab bii nag ñuy waxtaane muy Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck daf daa wax ne li muy rusi mooy ñu yëkkati taalibeem boo xam ne xamoon na ne taalibeem la ñu jëmee ko safara te mënut ca dara nee na loolu moom mooy gàcceem ci moom waaye du gàcceem ci moom taalibeem bu nekk ci àddina te amul alal nee na loolu moom du gàcceem lay gàcceem daal mooy koo xam ne ab taalibeem la te wér na ko ne ab taalibeem la ñu bëgg koy yóbbu safara te mënut ci dara te loolu nag mooy diggante sëriñ ak taalibe moom loolu la toppee woon Seydina Aliou loolu la toppee woon Serigne Touba mag ñi toppoon Serigne Touba yëpp ci loolu lañ ko toppee woon Serigne Touba seen diggante ak yàlla fees dell ak yàlla ba ku ci nekk bu Serigne Touba jógee mën na lay wut ñu toppoon Seydina Aliou loolu lañ ko toppee woon ajab daa ñoxoti it ñi ko toppoon ca mag ñu baax ña loolu lañ ko toppee woon waaye toppee wuñ ko woon leneen kon loolu daal ci gàttal moom lañ lay tënkal ci diggante Serigne akub taalibe waaye daal li may wax mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo féetee wàlluk taalibe nañ ànd ak yar ak teggiin nañ ànd ak nangoo déglu ndigal te di ko jëfee tey déglu tere te di ko baax ab taalibe bu fekkee suñ la digalee doo def suñ la teree doo baax dootu la ab taalibe ab sëriñ it nag bu fekkee ñemewul a digal taalibeem bi li ko yàlla sant ngir yaakaar ab poosam mu gis ab taalibeem wàcc yoon ñemewul ko koy wax moomu tam neexatul ci dëgg digganteem ak yàlla taxut ak digganteem ak taalibe bi kon ab sëriñ bu gisee taalibeem wàcc yoon dafay xam droit wu man koy wax na ko wàcc nga yoon su ko war a wax ci digganteem ak yàlla daf ko koy war a wax su fekkee loolu mënatul a xam kon sëriñ ak taalibe amatul leneen moo am leen baal ñaax macha allah kon sëriñ ak taalibe amatul leneen moo am mu di kàddu yu ama am solo
nga xam ne yëkkati na ko yaakaar naa mbokki internet yi bég nañu lool ndax kàddu yu am solo la te am njëriñ lool mu doon waxtaan diggante taalibe ak sëriñam ban taxawaay la ñu war a am ñoom ñaar ñëpp ci côté yëpp ndax kat wane na ne sa loxo bu niinee mënoo xettali keneen ki loxoom niin su ko defee loolu rek lay wane ba tax na lu am solo la suñu jamono tey nga xam ne jikko yi dem na ba nga xam ne demee na neneen te li ko waral yëpp mooy am na ñu ñu gind waaye dañ leen topp te ñi ñuy topp ñenn ci ñoom fu ñu na la du foofale moo tax lu bëree bëri nga xam ne jaxasoo na kon su ko defee ñu ngi koy sant di ko gërëm xam naa dañ koy bàyyi rek mu fàttali mbokk internet yi tur bi mu tàggoo incha allahu taala ñu ñaan lante bu beneen yoon xam naa doyalu ñu sax ndax ndeysaan lu ñu soxla woon ci waxtaan yi dana gën a yaatu incha allahu taala bu ngeen ñu toppee. waaw jërëjëf ñu ngi leen di sant Ahmed Saloum la wala Ahmed Salim moom Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck moo doon wax ak yéen ci li ma la doon junj noonu dañoo wax ne Cheikh Abdul Qadir Jilani wala kenn la ci ay xulafaam dafa am buur bu mu neexatoon buur ba indil ko xaalis bu bari xëy na ci saako la ko sol wala ci walis la ko teg ba mu ko indilee mu ne ko jox ko ñeneen ndax jox ko jaami yàlla yi ak ñi nga xam ne yaa leen xilif tey bu doon président nga ne ko demal jox ko baadoolo yi nga xam ne amuñ dépasse amuñ luñ fajoo mu ne ko déer sëñ bi yow soo ko soxlawut it yow xamee nga daara xam nga ay taalibe kon war nga koy mën a yóbbu ca daara ja mu ne ko déedéet jël ko rek yóbbu ba buur ba hésité la ko yàlla may ci mayu yàlla dafa jël loxoom bi rek bës ko ci fi waa ji defoon xaalis bi deret ji ne cor wala ngaan mu ne ko xalal yi ngeen di indi fii xalali baadalo yi moom ngeen dajale di ma ko indil su ma ko lekkoon deret ji dama koy lekkaale te boo liggéey yomal xeex ma layoo koog yàlla fu ne sëriñ si nag du ñu ngi jël maleti xaalis yi di leen yóbbu malet yi fu ñu ko jëlee impôt baadalo yi yiñ dajale ñu war koy delloowaat ci baadolo yi liggéeyal leen seeni tëli liggéeyal leen seeni hôpital pour buñ feebaree mën a faju ñu jël xaalis boobu liggéeyeewuñ ko ay hôpital liggéeyeewuñ ko ay tëli liggéeyeewuñ ko dara jël ko def ko ay malet di ko joxe sëriñ ñu di ko jël te sëriñ sa waxuñ ca dara kon sëriñ sa wàcc nañ yoon bu buur yee wàccee yoon it sëriñ sa wàcc nañ yoon boo ko waxee nag dañ la sànni xeer ne kii lu tax mu wax loolu waaye loolu mooy dëgg Omar ibn Khattab radiyallahu anhu bi mu doonee xalifa dafa wax ne la dalee ca penku jant ba ca sowu jant ku fi war ak gëléem gi fakkastalu ci ab pakk ci yoon bu yowmal xiyaame yàlla dana ma ko laaj man Omar ibn Khattab ne ma lu tax defalu roxoon nit ñi seen yoon yi ba bu ci gëléem du dox du fakkastalu est-ce que ñun suñ njiiti addina yi fu ne ñu ngi xelaat lool waaye est-ce que suñ njiiti diine yi nga xam ne suñ njiiti addina yi dañuy jël ay maleti xaalis ak ay bons xaalis di leen yët ñoom ñu ngi xelaat loolu kon loolu lu mat a ba xel la kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla di leen soññi nitam ngeen góorgóorlu ay ndaw ngeen waaye bu leen bëgg addina wala bëgg alal dugal ci ngeen dugg ci lu ngeen warta dugg wala ngeen di tasaare lu ngeen warta tasaare fu ne jamono ji dafa toll foo xam ne loo wax gaa yi arrêté nañ ko denc ko loo def gaa yi arrêté nañ ko denc ko ba na yàgg waaye buñ fi jógee suñuy sëtaat dañuy ñëw ñu ne seen maama waxoon lii wala seen maama defoon lii est-ce que image booba ñuy wone dana rafet loolu ngeen koy baxel ci seen liggéey bu leen bëgg li wax gone yi wax bëgg bës muy bëgg daraja bëgg yéen a fi ne bëgg ñii daal lu xew nangam ba tax ngeen di tasaare yenn secret nit yoo xam ne bëgguñ ñu tasaare ko wala mere nit ki rek tax nga dem arrêté ci moom dara pour tasaare ko pour yàq ab deram bu leen ko def seen liggéey bi na ngeen ko sellal bu sellee lu ngeen ci bëgg da ngeen ko am te ñaari dërëm yu ngeen ci am bu ngeen ko lekkee mu lew leen kon ngeen loolu moom maa ngi leen koy dénk ngeen góorgóorlu ci ndax jamono ji dafa yàqu-yàqu boo xam ne ku góorgóorluwul rek ñu yàqu ba pare yàqaale la te tas xibaar lu jafe la léeg-léeg nga gëstu xibaar sax mu wér leen ne xibaar bi dëgg la waaye balaa nga koy siiwal di ko tasaare xelaatal na waaye est-ce que xibaar bi bu ma ko tasaaree lan lay jur bu fekkee day jur musiba denc ko lum lay wàññi dana la jëriñ ndax soo ko tasaare woon dana am fitna bu mu yee te yonent bi nee na fitna ngi nelaw yàlla rëbb na ko yee
kon dafa am luy nelaw lu yàlla bëggul ku ko yee am luy nelaw yàlla bëgg ñu yeew ko lii nelaw yàlla bëgg ñu yee ko mooy jàmm lii nelaw te yàlla bëggul ñu yee ko mooy fitna kon lépp loo xam ne soo ko siiwalee dana yàq ak bokk dana yàq ànd dana yàq ab famille doonte li dëgg la bu leen ko siiwal lépp lu ngeen dégg itam te mu doon lu ngeen war a siiwal balaa ngeen koy siiwal topp leen source ba gëstu ko ba am ca lu leen wér loo xam ne bu ëllëgee buñ leen laajee ngeen mën a dellu ci cosaan na leen fii lañ sukkandiku ba wax waaye yàkkamtee tasaare xibaar rek pour maa ko njëkk a feeñal bu mu leen yóbbu ci feeñal loo xam ne dara wérut leen ci bëgg ci daraja bu leen ko def yàlla na yàlla dimbali leen yàlla bu leen fakkastalu yàlla na ngeen tegee ci yoon te yàlla na ngeen xàgg yàlla na ngeen daje ngërmande Seydina Ali mi nga xam ne mooy seen buntu ci Serigne Touba ba tax ngeen di yëngatu ci lii yàlla bu leen kenn ëppale ci moom yàlla na ngeen ci am ngërmandeem ndax yéen a ngi tasaare ab liggéeyam yéen a ngi tasaare liggéeyub Serigne Touba yéen a ngi tasaare liggéeyub l'islam yàlla na ngeen ci am ndam yàlla na yàlla jàppale leen def leen mag yu barkeel di jaahi rasulillah barke alquran darajay sëñ Bamba darajay Seydina Ali Seck darajay sëñ Abdoulaye Seck asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon mu ngi noonu la Serigne Ahmadou Salim moo doon ànd ak ñun ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne fi mu jeexalee lu mat a bàyyi xel la sa yéen yi nga xam ne samay naataango ngeen nga xam ne toujours du temps rek dañuy njëkkalaan ci ay exclusive yoo xam ne man maa ko njëkk a fësal nee na donte ne dëgg la na nga natt xibaar ba xam ndax bu jógee fitna lay jur waaw wala déet kon su ko defee loolu nit ku nekk war na cee bàyyi xel rawatina ñun ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi yëngu ci lu mel nii kon su ko defee muy kàddu soññe yu am solo kon nee naa leen wéy leen di topp Akassa TV BM incha allahu taala ànd ak biir TV naka noonu su ko defee ngeen ànd ak ñun rek incha allahu taala lépp luy njëriñ daañu leen ko indil fii nga xam ne moom moo di Akassa TV fësalal leen ko fi ba ngeen mën koo jëriñoo kon wéy leen di abonné di partage incha allah seen mbokk la seen xarit Diallo Info ci kàddu gi ki nga xam ne moo fare wàllu caméra bi mu di Baye Sall Mbaye su ko defee sant nañ leen gërëm nañ leen seen mbokk la Diallo Info ci kàddu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf